Amis téléspectateurs de la DND TV, bienvenue dans votre rubrique Actu du jour. Remariage d'Oregueï Clara biñu nemeku Niki Demb polémique bi nak moy Clara ak d'Oregueï kañ lañu tass ba takkat dadi ci juddu dañ nañ koy fessel Niki Demb gis nañ nak ki di Clara di woné joie de vivre bi nga xamné amnako mom ak ay xaritam ak jégeñalem gis nañ posture yi nga xamné Clara ak jégeñalem dañ nañ koy def ci seeni plateforme waye ci bir posture yoyu dadi nañ ci nemeku lu melni ay garo walé wala sax règlement de compte bo xamanteni xaritou Clara wala Clara amnañ ko envers ñi nga xamanteni rek ñoo di kati ak xaritam ci ngone gëgu même jour daal nañ gis ki di kati momit ak xaritam daal di poster li nga xamanteni modi ay photo shooting yi ñu jottona def ak ki di Dioregueï ak sax ay vidéo yo xamanteni andon nañ ko poster ko ci seeni plateforme ñomit di bind waye te di gar walé daal nañ ci gis côté Clara né meku nañ ko ci melni Jean Mendy ak ki nga xamni modi soukay na ñomit ñu fessel fi nga xamanteni fofé lañu faax waye ki nga xamanteni mom la ñepp gëna doot baram touma di Sali Babel Cham ginaaw biñu takké Clara ba nopi ci lalba la daari tok wax ay ball comme niko sénégalais yi di waxé waye lolé jour polémique ba Sali Babel ci plateforme réseaux sociaux yépp ñu koy daadi yak kétémé mom Clara ginaaw bi mu posté ba nopi dafa daadi supprimer li nga xamanteni rek modi ay photo yi mu jottuna def mom ak ay xaritam bi mu gisi ay photo kati du circuler ci réseaux sociaux yi lu waral Clara daal di supprimer li nga xamanteni modi ay photom wala Clara dafa am lo xamanteni daf ko doon jeex daal di koy gis ndax gis nañ mu daal di poster alhamdullilah ginaa supprimer bobu daal ci def ben torche bobu nak da fay daal di wax l'éclair manam lepp daal di nay leer ci bopam ay xaritam tamit ginaa buñu supprimer am nañ ay cadeau yo xamanteni yëkëti nañ ko di wané ni nak li nga xamanteni bëggoon nañ ko xam nañ ko katé mom tamit daal di nay poster di sant yalla bu baakha bax ginnaw nak bimu fesseli li nga xamanteni rek modi ay photo momit di woné ni ci djeg ji la bokku tak nañ ko comme niñu takké ñep li mo nekkon ak ci du jour bi fi ci DND TV.